tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen na leen si suivre bi ngeen di suivre seen bi bu leen fàtte abonné comme ni ñu koy waxee bu fekkee gan nga bës cloche de notification bi like vidéo yi di leen aimé vidéo yi dina am solo ñu ñëwaat nag tey si vidéo bi spécial ay révélation yu am solo ay analyse yu pertinente moo ngi noonu jamono bii nga xam ne nag sénégalais yu bëree bëri li ñuy wax que ne nag moo di kii di ex président bi fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall boobu ba léegi tegul tànkam Sénégal bi mu génneeg léegi ay fee nag jot na fee am te lépp nag dañ koo teg si ndoddam moom Macky Sall que ne nag loxoom génn si tax na nag dañ kaa war a atte lu yoon wax si moom ñu daal di koy def dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo waaye tamit ñu Ahmed Suzanne Camara mi nga xam ne nag dafa yëkkati woon ay kaddu yu ñaaw teg ko si njiital réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg tax ñu teg ko loxo jamono bii nag mën nañ ne ma ngay xataraayu fële sa prison ba ndax tëj yi nga xam ne nag tëj nañ ko dinañ si ñëw moom it ak ay révélation yu am solo waaye tamit coowal suuf li nga xam ne tamit ñu ngi koy dégg si réew mi littoral bi waaye tamit ndekete fële sa Sindia am na lu doy waar loo xam ne tamit jot na faa xew loolu lépp dinañ ñëw tënk ko ak ay révélation yu am solo. Assumez vos responsabilités. amul jooy amul daw restez là rapport yi jot a génn ni Sénégalais yi gis ko ndekete c'est minime par rapport ak yéen li ngeen fi defoon surtout dans le secteur des miniers là li ngeen def ci mine bi doo yéen gorewu leen quoi yéen mbambul lu du mbambulaa de mais mbambul laa ngeen doon def yéen daal est-ce que ay Sénégalais ngeen est-ce que ay sénégalais ngeen li yàq ngeen réew mi waxuñu ko pour parce que ay politique déedéet mais li war a génn fii ak ñaari fan yii parce que balaa lundi ils seront tous arrêtés kooku maa ko wax loolu bu ko Sénégal tegee bët danañ wax ni wuti yet fekk leen ci prison ba ñàdd leen toj seen lu bon ba ngeen pare ñu sànni leen ci biti yàq ngeen réew mi ba pare rëy làmmiñ teg ci rëy làmmiñ vous croyez que da ngeen di jëm occuper les médias là rek pour jëm a dissimuler vos faits là loolu c'est du am de au delà sax assassinat ak crime contre l'humanité bi ngeen def ci ay xale yu ndaw ak ay militaires waxatuma loolu de li ngeen sàcc ci sunu alal kenn xamul nu mu toll luubal ngeen dëpp ngeen trésor public këpp ngeen trésor public buñ koy wax c'est parce que dafa am fu ñu ko teg fu leer këpp ngeen trésor public ay marché gré à gré ay faux et usage de faux ay falsification des documents administratifs du n'importe quoi ay sàcc yu leer du n'importe quoi ànd ceeg ay DAGE ànd ceeg ay président ko ay PCA muy lu leer lu palpable lu nit ñi gis teg seen bët loo xam kenn mënu koo layal dina ñàkk jom démb procès bu Guinée bi li mu wax dafa leer Toumba Diakité ñëwuñu ko da ngaa rey de mais dañ ne ko du fait de ta responsabilité de chef militaire moo tax tu vas écoper de 10 ans de prison ñu ne ko tu es reconnu coupable de crime contre l'humanité léegi booy rey sunu ñi reylu sunu militaires yooyu ñoom tamit il faut ñu xam ni yoon da ni topp parce que ñoom ñu nekkoon chef ya Macky Sall yoon da koy topp parce que mu nekkoon président ni ñu toppee Dadis Camara ba dóor ko 20 ans noonu la ñu war a toppee Macky Sall même bu fekkee moom ci loxo boppam deful il a la responsabilité d'un chef parce que Macky Sall c'est le premier chef militaire bi mu fi nekkee parce que il est le chef suprême des armées kon il va répondre mais moom balaa muy ñëw di répondre ñoom ñi fi ne te sàccoon alal ji wala ñu dugaloon seen loxo ci ay assassinat wala ay crimes contre l'humanité wala ay crimes de sang ils vont répondre loolay dëgg gi kanam tuuti dootul am jotu toog ci groupe WhatsApp di wax wala ngeen am jotu
di def ay mars wala ngeen am jot dem seeti sëriñ amul seeti sëriñ amul dara assumé Ousmane Sonko këram ngeen ko fekk jàpp ko Diomaye biroom ngeen ko fekk jàpp ko dawuñu woon ñoom dawuñu yéen restez là on va vous cueillir un par un et on va vous foutre dans la ñuuf là yéen du ngeen ay nit du ngeen ay Sénégalais du ngeen ay nit du ngeen dara yéen yàq ngeen réew mi tas ngeen Sénégal Macky Sall ak waa këram ñoo bon di ngeen tas ci réew mi di ngeen caxati réew mi pour saboter rek mais vous allez payer cash loolu na leen leer incha allah. Sénégal nag dañ koy wax te duñ dañ di ko wax man dama mos di opposé président Macky Sall ci lu bëri mais kenn du ma mos a dégg muy communiqué yenn yi ba ma koy opposé noonu laay continuer di accompagner nguur gi di wax ne képp ku fi bëgg a nekk moo xam ci groupe la moo xam ci plateau la moo xam ci réseaux sociaux yi di wax yenn saa yi wax yi nañ la yóbbu kaso ci duulu yërmande te boo eggee métital bu mu laaj nañ la ko def parce que nag am réew la te pour nga nekk ci réew mi bu la neexee nga ànd ak nguur bu la neexee nga ñàkk ànd ak nguur loolu nit ku nekk am na ci sa choix mais respecté nit ñi lañ déglu respecté ñu jox réew mi ba li ngay wax lépp tegu ci yaram tegu ci xam-xam ak xel te boo xoolee tey ñi nga xam ne dañuy jariñu ci politique en 100% ñëpp dañoo noppi mais Samba Sow Ngaye rek ñoo fi nekk ñoo nekk ci plateau yi ñoo nekk ci panel yi ñoo nekk ci réseaux sociaux yi bëgg a sonal nit ñi du jàll képp ku jàpp ne régime bi fi nekkoon am na ñoo amaloon branlon ba tax nga mën a wax lu la neex te dara doo la ci fekk régime boobu daal nga bëgg ne loolu mooy continuer ak koo mënoon yaa ngi nax sa bopp loolu mënul continuer Sénégal parce que dafa am ay Sénégalais yoo xam ne ñoom bëgg nañ Sénégal te bëgg nañ Sénégalais yi nekk royteef bañ nekkoon bañ leen xamee woon Sénégalais yooyu ñoo taxaw di bañ loolu te nag lépp luñ mën ci ñaan lépp luñ mën ci communiquer pour nguur gi fi nekk ànd ak ñi nga xam ne yore secrétaire bi ñu taxaw ci kon muy Ahmed Suzanne Camara ak comme ci mën a doon ci ñoom bu fekkente ne bii da ngaa bëgg a continuer li nga doon def bi fi nguur gi lay nekk jàppale da nga dem moom te boo demee moom da nga xam ne lépp dëgg la waaw Ahmed Suzanne Camara nag moom man dama foogoon day gën a assumé quoi man moom wax dëgg yàlla information yi may am ci moom mi ngi may bett parce que dama foogoon day gën a assumé quoi. maa ngi ci ay enquête moom nag moom dégg naa ko ci une quinzaine de parcelles de 300 mètres carrés foofu yeneen yi ñëwaguma ci mais xam nga affaire yi ñoom maire bi seen booy la woon maire Sindia maire Benno Bokk Yaakaar la woon te gars yi dañoo mën suuf mais daanaka xoolal gis nga scandale bi nekk ci suufu Sindia moo raw fukki junni yoon littoral bi mais gars yi dafa mel ni man daal man comprendre ma mais nag yàgg rek moo tax ma ne la du course de vitesse course de fond am na ci bagage yoo xam ne moom bu ma demee ba ne ko ceex Diomaye sax mënu ma tere def lu may def non lii dafa yomb waay loo xam ne suuf du lekk du naan du tukki du def dara askan bi moom ko nga bëgg ko jël nii quoi nii am na ci mairie yoo xamante ni c'est-à-dire que mairie Sindia maire bi c'est-à-dire suuf si moom moo ko moomoon quoi da koy joxal diw defal nangam quota mairie bi waaw jël leen lii 50 hectares yële nangam état bi soxla na 40 wala 50 hectares non déclassé leen 300 hectares voilà les 200 hectares ñu jox ñu def nii loolu dañ fa doon def suufu Sindia 4000 hectares de délibéré te kenn xamul et plus même avec des forêts classées yu ñu déclassé des lotissements ci biir ay forêts classées yu ñu sax déclassé gu catastrophe à Sindia mais lépp dina leer bu soobee yàlla lépp sama problème personnel laa koy def